xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD. Ada Fass ànd yi ginnaaw loolee sax moo tax ñu daal di annulé open press bi mu waroon amal ci dernière minute yi lu jiitu combat moom ak Eumeu Sène. combat bi waroon na am alxames ca école Manguier de Fass open press bu Ada Fass nag daan nañ koy annulé. moom Lutteur daan nañ annulé rendez-vous boobee ginnaaw bi nga xamee nag dafa nekk ci dëcc ci entourage am wala sax ci staff am la ñu wax ni ñoo ñi la kenn ci ñoom daal di nekk ci dëcc ci combat bi nga xam ne doon nañ ko xaar ci diggante ak Eumeu Sène. open press bi ñu programmé woon ko alxames ci école Manguier de Fass loolu nag mujjul am waaye activité bi daan nañ koy annulé kon à la dernière minute ci génn àdduna ci yaayu kenn ci ñi nga xam ni ay proches collaborateurs yu Lutteur bii di Ada Fass lañ. waaye sax bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé boobu lépp rencontre bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne nag daan nañ koy am situation boobu kon daan nañ tax entourage du Lutteur bi daal di reporter bépp activité médiatique waaye tamit ngir respecter li nga xam ni moo di dëju famille boobee. rendez-vous bi nag di làmb ji ba tey loolu yi moom daan nañ koy maintenir maanaam kon làmb la joo xam ni moom dinañ ko amal Ada Fass dina affronter Eumeu Sène mi nga xam ni moo ni kon roi des arènes. combat bi war a am le 19 avril ci arène nationale ci ab duel boo xam ni ñu bari ñu ngi koy xaar wala amateur lutte yëpp bokk ñu ngi koy xaar. dàq gi nga xam ne dàq nañ ko directeur général de la santé le professeur Ousmane Cissé loolu day mi ngi kon ne di indi nag ay réaction yu bëree bëri rawatina sax ci ñi nga xam ne ñoo structure proche du pouvoir bi la MONCAP santé et protection sociale affilié du parti Pastef daan na illustré nag daal ngir ab ca prise de position controversée rapidement suivi d'une démenti interne ci ab communiqué boo xam ne mi ngi daté 15 avril 2026 la structure daan na exprimer sa profonde désolation ci li nga xam nag moom lay qualifié ci ab décision boo xam ni bu brutale la waaye bu may kenn mënut a comprendre waaye tamit ci loolu yi ñu daal di jàppale kon dafa dénué ci bépp fondement objectif texte bi nag daal di mettre en cause ministre de la santé et de l'hygiène publique le docteur Ibrahima Sy accusé de mener une dynamique de stabilisation systématique ak ab politique d'exclusion progressive de certains cadres du secteur. communiqué bi nag daal loolu yi daan nañ koy contesté ginnaaw ba ci ab démenti bu formel di docteur Karamba Diallo ba tey muy wax nag daal man docteur Karamba Diallo pharmacien membre de Pastef les patriotes membre de MONCAP santé et protection sociale maa ngi partagé lii ginnaaw ab division d'un communiqué attribué au MONCAP santé et protection sociale en date du 15 avril 2026 mi nga xam ne nag daal mi ngi indi ak wedd gu formel ci loolee ci ab esprit de responsabilité d'humilité et de courtoisie daal di affirmé que nag daal document bi nga xam ne moom la ñu wax nag daal amul benn concertation préalable maanaam amul waxtaan kon waaye tam validé wuñ ko ci li nga xam ne moo di instance régulier yi waaye ba tey mu nga xam ne tamit daal mi ngi informé opinion publique bi kenn nag daal communiqué boobee amul benn concertation préalable maanaam kon benn waxtaan boo xam ne amal nañ ko ngir valider ko ci li nga xam ne moo di instance yu MONCAP yi moo xam muy santé ak protection sociale mu ni daal loolu kon amu ci di ab docteur Diallo ba tey di soutien que la texte reflète la position d'un groupe restreint maanaam kon docteur Diallo moom nee na texte bi ak groupe la boo xam ni groupe bu tëju ci seen biir la rek ñoom ñoo def lu nu mel daa koy publier waaye du MONCAP ci boppam nag moom moo xamle lu nu mel. dañaa ngeen abonné activé ko notification bi tey ma vidéo bi jërë ngeen jëf.